genn góor yabu la ngasum raay ma ci nettali Baye Ibra Fall Maajoor nee na karoog ba Cheikh Ibra ñëw gis na ko te moo wax mu dégg nee na dala la ñu installé fa la ñu Cheikh Ibra fekk ak tàkkusaan la fa Cheikh Ibra ak si li ñu dugg ci marque auto avion vasin Sëñ Modou Mbenda di ko dawal Cheikh Ibra wàcc sol demi palman ak kaala sàmba sàng yooyu mbicc ma di wàcc mu jël mbaxana ma teg sëñ ma Samba Njaay moo ne denc leen liggéeykaay yi Cheikh Ibra ngi ñëw mu ànd ak Baye Cheikh Tall suñu yuusu suñ mudloo suñ yaaram mbay Baye Abdoulaye Xaar Jóob doomi la joora ak suñu njaay roxee Cheikh Ibra agsi ne asalaamaaleykum ñetti yoon mag ñi fay ko mu ne bismilaay jàmm yéen ne fii ñu ne ko waaw mu ne lii doy na waar Cheikh Ibra wax ko ñetti yoon tubaarkàlla lii doy na waar Cheikh Ibra ne doom ku ne war naa def ni yéen doom ku ko mënoon na gas am leen këram pëndam doom di jaxasoog seen pënd bi doom seen pënd baa ngi nii may seen aras daañ na seen pënd bii fa ñuy fanaane sori daañ na doom bu àggee da yëgle ki ko def yëgle ay way juróom lépp ci ak mucc rek doom lay tax daañ na borom yoon wi doy na waar daañ na yéen a ngi nii ñu ne ko faal ñoo ngi nii mu ne mayit maa ngi mu ne mbaa gis ngeen ma ñu ne ko faal gis nañ le mu ne mayit gis naa daañ na maa ngi bëgg a mat góor daañ na doom fu Tuubaa féete Baye Moussa Ndiaye di ko bëgg a wan mu ne doom ba leen ko xam daal di tibb ci peel yi ñetti yoon sànni siggi daañ na doom maa ngi bëgg mat góor dañ ne ëllëg na ngeen ma seereel ne li may doon mag ñëwoon naa ci liggéey karoog la sant mbooloo mi ñaanal leen delluwaat kër bi mag ñey gas ba tollu saate ca guddi ga ca lañ fa jaarale Cheikh Ibra Fall muy ñibbi Touba muy la 3 juin 1930 guddig altine muy fanaanee taw ba bët set ñu fanaanal ko kër Sëñ Fallu xëy denc ko ci talaata ji muy yendoo taw